àdduna salaamaaleykum mbokku Dakar People yi tey ñu ngi fii nag ci kër Demba Xarañ Lo tey ñu ngi seet si Demba salaamaaleykum. maaleykum salaam. maa lay nuyu di la fay. di nuyu Demba xam première question bi ma leen laajte bi ñu dem. mooy ni lan moo waral Demba Xarañ Lo bi. waaw Demba Xarañ Lo day lu yàgg loo xamante ne amaana xam naa ne xam nga gars yi moom chaque jour dañuy bëgg lu gën a xóot quoi. mais Modou Lo day suma rakk di suma xarit xam nga ginnaaw nag moom daa nekk ci làmb ji ñu nit ñu nekk pour di ko jàppale xam nga gars yi xam ma bu baax ma fës ci moom trop loolu moo indi Demba Xarañ Lo waaw. deuxième question ma lay laaj sa digganteeg Modou Lo kañ la ndax avant muy siw wala bi mu siwee ba pare. non avant muy siw la lu yàgg la loolu kay loolu moom leer na àddina moom. waaw yàgg na lool. waaw bu ñu jógee ci loolu ñu ngi ci troisième question bi mooy lu lëmbe réew mi instant yi ñu di ko waxtaanee ba diggante Modou Lo ak Ama Baldé. waaw Modou Lo ak Ama Baldé waaw gars yi ñu ngi nekkoon ci waxtaan mais boobu ba léegi antoogul xam naa ne nag nit yi bëgg nañ ko mais xëy na app bi moo jotagul rek waaw loolu laa yaakaar. non ñun soxlawuñu woon boobu Ama nee na buñ ko fayee 100 francs mu jël léegi dem na ba ñun fi mu toll nii pare nañ pour jël ko parce que ñëpp ñu bëri dañoo jàpp ne ragal la xëy na ñu ne gars yi toog waxtaan ñu ne acale pourquoi pas ñu bañ ko jël ñu nit pare nañ pour jël ko ñoom it fi mu toll nii problème mu kase la ñu ngi leen déglu rek. Ama de xale la boo xam ne am na ginnaaw. am na fit. am na doole macha allah du mu jatu. waaye yaakaaru leen ni yéen a ngi door a jël couronne bi bëreeg Ama c'est risqué daal parce que Ama mbër la de. waaw moo wax la ma làmb moom lépp risque la muy Ama ak muy keneen ak muy Yaawa Jaal ak muy Boy Niang ak muy Lac de Guiers làmb moom mbiru risque la te yaakaar naa ragal nekkul ci làmb quoi parce que day foofu góor ndax nit koo xamante ne sa morom góor la dalaa war a dóor nga fayu te quelque temps la rek xam nga dafa laaj lu bëri daal waaw. léegi dama lay laaj beneen question. yéen roi bi. est-ce que yaakaaroon amoon ngeen yaakaar ni un jour viendra di ngeen ko jël balaa ngeen di bàyyi làmb. mais kan mooy ànd ak mbër wala ban mbër ngay gis muy bëre te rêvé wul nekk roi des arènes ñëpp dañ koy rêvé. mais tamit di nga ko rêvé mais tamit da nga koy liggéey ànd ak gëm-gëm gi maanaam liggéey tamit loo xamante ne moo ko war a indi mais du caakeen da ngay toog nii rek di wax nii rek di nax say supporter waaw da nga koy liggéey ci plan yëpp waaw. Balla Gaye instant bi Modou lay laaj. Balla Gaye Balla Gaye tey bu taxawaatul est-ce que di ngeen ko jëlaat parce que Balla Gaye daan na leen ñaari yoon. te Balla Gaye xam nga bu ko neexee teg mu ne doon leen roiwam. léegi yéen combat boobu tey Balla Gaye su ñëwoon jëlaat couronne bi est-ce que di ngeen ko nangu. xam nga làmb affaire de titre la du caakere nit daan na la ñaari yoon Balla Gaye bu daanoon Modou 10 fois Modou mooy roi des arènes parce que benn ki ko daan ñaari yoon Modou Lo moo ko daan ñaari yoon moom mu daan Modou Lo ñaari yoon affaire làmb la rek waaw. non Papa Sow si te ñoom ñaar ñëpp kii suma mag la suma xarit la. kii suma raq la suma xarit la mais ku ma xam ku ne xam ne Demba Xarañ Lo lañ may wooyee comprendre nga ñoom ñaar nag damay tëddee njaaxanaay waaye keneen ku ci bëri keneen ku ne moom laa faral waaw. te ku ne xam ne diggante Papa Sow ak Modou Lo parce que gis nañu Modou Lo combat yi ñu mujjee am yëpp Papa Sow li mu ci liggéey bu rafet liggéey ñuy ànd fépp yaakaaroon te Papa Sow nga war a fa wala yow affinité bi nga am ak Siteu moom nga am ak Papa Sow. xam nga dafa am loo xamante ne lu ma moom la am lu ñu bokk loolu maanaam man ak Siteu dañu am relation yoo xamante ne du affaireu làmb du làmb ndax non yàgg na parce que booy xool Siteu magam bu góor
rakku Modou Lo lay la moo jël rakku Modou Lo soxna ci kër gi kon loolu yëpp làmb foo la rek amaana nit yi ñenn ñi ñoo ko diisal ku daanu nag di nga am gàcce parce que vraiment nit koo gis am na ñu la bëgg am na ñu la bañ waaw di ñaan yàlla rek ñu dem seeg jàmm génn seeg jàmm que le meilleur gagne. boo ñu waxee relation yi nga am ak Siteu. dañuy wax relation yi nga am ak Papa Sow. relation déggoo li ma la wax ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am na ak relation yoo xamante ne amaana du ma toog ci télé wala toog ci ay kii di ko wax mais ñoom xam nañ man xam naa comprendre nga parce que man sama wàllu bopp bu doon man may sama bopp wala lu ma ñaan rek mu am man du ma ñaan combat bi am balaa dara waaw sëriñ man de benn sëriñ laa am muy sëriñ Mourou Abi Mbacke borom sunnatu rasul. loolu dañu ko yóbbante pour ma laaj leen ñaata sëriñ ngeen am. parce que nee nañ Modou dafa mystique ba ñuy ànd ak moom sax dañoo mystique. man de xaw ma ci dara man de musuma dem ci sëriñ. musuma dem ci sëriñ. waaw ñu ñëw ci combat Modou Lo Eumeu Sène. réaction bi nga njëkk am ba Modou Lo dóoree Eumeu mu tëdd. waaw bi Modou dóoree Eumeu bettu ma parce que liggéey na ko jom ji fit bi lépp man ci open press bi taxaw naa ne comme que day taxaw di wax ci télé di wax bu ñaaw bu moytuwul booy bi da koy dóor mu këpp te noonu la ko yàlla defee waaw. yéen tiitu leen après bi ngeen yëgee li ci jot a am. comme tiit lan. tiit bu mu waree mënul suuf si mënatul nooyi àll bi ñëw di ko sauver ko yooyu yëpp après yéen. waaw ñun ñëpp inquiété wu nañ ci loolu xam nga mais tamit làmb foo la quoi yëfu góor la quoi comprendre nga parce que booy xool am na yeneen sport yoo xamante ne moo gën a metti làmb parce que yooyu day dem ba ay 12 rounds te làmb nit mën na waaj yu ne nga ñëw ci ay fraction de seconde même pas sax dara ñu daan la nga perte toogaat di xaaraat di liggéeyaat pour revanche. xanaa dem ngeen fa wala ngeen woo ko téléphone sax masawu ko. non bien sûr pourquoi pas man xaw ma Eumeu Sène maanaam xamante ne ni bu ma gisee dina xam ne kii mooy Demba man it bu ma ko gisee parce que premier combat bi man ak Eumeu Sène ñoo dëkkoon mu ngi dëkk ci jàddukaay bi man ma dëkk nii mais bañoon ay coow ak ay nit yoo xamante ni looloo tax man ma jóge cité Djily Mbaye tuxu si fii bañoon ay problème wala dara moo tax ma déménagé parce que xam nga man bëggumay dugg dara loo xamante ne maanaam suba dañuy naan lii wala lee moo tax ma bàyyi foofu ñëw tuxu si fii. waaw fi ñuy jeexalee nag. seen cachet bi ngeen laaj ci Ama ñaata la. lu ma ci xam. Demba wax ma rek dama bëgg. lan laa ci xam. man du ma waxaale kase man du ma wut mbër man du ma wuti gàllaaj man du ma wut dara man nii laa nekk rek toog di woo samay nit ñu koy ñaanal loolu laa xam. yàlla nañ ko fay lopp loolu sax bu dee loolu lay laaj. waaw yàlla nañ ko fay lopp loolu xam nga làmb coono la am na ñoo xamante ne mooy nit yi rek xarit ma riirandoo yi dañoo bëri nga xamante ne amuñu njëriñ léegi boo jëlee combat nga war a génnee sarax war a dundal sa bopp war a dem fay ay entraîneur ñu lay entraîner war a daj lu ne ci combat nga toog nii rek ñu fay la yenn xam nga am na yoo xam ne sax du ma toog di détail waaye daal mbër moom li ko jaral rek lay bëri quoi ak liñ ko fay parce que moom moo xam coono yim ci daj ak fi muy dem ak fi muy dugg ak yooyu yëpp. waaw non man loolu moom yoruma ko man daal leen daal xam naa ko. Moodu daal bu paree pour bëre ku mu mën a doon man maa ngi ci ginnaaw pour jàppale ko soutenir ko mu jël raw gàdd gi waaw loolu daal xam naa ko. waaw sama mot de la fin maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di leen wax ne maa ngi rafetlu ñëw bi wax dëgg yàlla nga xam
di nuyu suma xarit yi ku ci mel ni Keba Kanté Youssou Ndoye ak suma jumeau Alenia di nuyu suma raq yi suma xarit yi ñoom Mamadou Ndiaye xam nga ñoom am ñoom Moussa Jibi borom Kaolack xam nga di nuyu ñëpp daal di leen jox rendez-vous incha allah suba stade Iba Mar drapeau Keba Kanté xam nga muy suma xarit waaw.